alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa lana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. bokk jullit yi gannaaw bu nu santee borom bi di julli ci sayyidina muhammad sallallahu taala wa sallam, ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel te di leen balu àq. gannaaw loolu bokk yi ñu ngi fàttali sunu bopp te di leen fàttali nu bokk tënku ci ndigali sunu borom yi te sori tereem yi. gannaaw loolu bokk yi ñu ngi sant sunu borom buur bi nga xam ne ku wéeru ci moom ci yéene dëggu yéene ju dëggu mu doy la wëlif la neen. nanu sukkandiku ci moom ndax dara du sotti lu dul lu mu dogal. xéewal yi mu nu xéewalal ci àdduna na ku nekk ci nun doyloo la mu ko ci xéewalal. na ku nekk ci nun di xool ka mu ci ëpple tey bay na xool ka ko ci ëpple ci xéewal yi. loolu mooy yombal sant sunu boroom, ndax kuy xool ñi la ëppale ci xéewal yi mën na la yóbbu ci kañaan ak mbañeel ak noonoo ak jéema lor sa mbokkum jullit. nanu bàyyi xel ci ne kañaan mooy tooñ gi njëkk ci tooñ yi doxoon diggante iblis ak sayyiduna aadama alayhi salaam. dara sababul weddi iblis ga ak dakkoom ga ak kecceem ga lu dul añaane sayyiduna aadama alayhi salaam. dañuy wax ne ku añaan du nekk sang mukk donte jot na njobaxtalul teraanga ak dayob darajay àdduna, teewul ku suufe la fa sunu borom. xamal ne ku sàkku àdduna képp di sa yitte doo noppalu te doo jot la nga ci mébét ba noppi mu xañ la sa àllaaxira nga ñàkk ñaar yépp, ndax amul xel wuusu mën a dàqi àdduna ba jot ko. te yitte ab jullit war naa ëpp nag yitte wu àdduna. kon yow jullit bi defal sa yitte muy gëm yàlla ak ragal ko, defal sa capital muy doyloo sunu borom ak wakkiilu ci moom. xamal ne doyloo yàlla mooy dëgg-dëgg noflaayu jullit. wakkiilu ci sunu borom mooy sàmm gëm yàlla. doyloo yàlla ak wakkiilu ci moom nag kenn du ko def ci ñàkk pexe, ndax ki dem ba amatul pexe lu bari lu muy def du dëgg ci moom. la nga koy xame mooy nit lu bari li muy def bi mu ñàkkee pexe defu ko woon ba muy am pexe, kon du ngëm-ngëmam. ñu bari bu ñu ñàkkee wala ñu nekk ci fitna wala ci jafe-jafe nga gis ñu daldi soppi lu bari ci ñoom, daldi am gëm yàlla gu bees, wakkilu ci moom, tàmbalee fonk seeni bokk, tàmbalee yokk seenu jaam yàlla, soppi seeni jikko. mooy ñi nga xam ne seenu gëm yàlla mi ngi aju ci ni jamono bindoo ci ñoom. wa mina naasi man yaxbudullaha ala arfin fa in asaabahu xayrun itma nabii wa in asaabahu fitnatun inqalaba ala wajhi. sunu borom nee na ñu mel noonu perte nañu seen adduna, perte nañu seen alaaxira. mooy ñi nga xam ne bu ñu nekkee ci jafe-jafe borom bi nee na man rek la ñuy woo, du ñu ma bokkaale kenn. su ma leen ci musalee ñu dellu di ma bokkaale. mu di ko joxe misaal ci kawar gaalam dem ba biir géej mu am fay jafe-jafe. sunu borom nee na man rek lay woo, du woo keneen, ndax xam ne ni kenn mënu koo musal foofa ku dul sunu borom. sunu borom nee na ma musal ko ba mu dellusee ci jéeri ji mu dellu di ma bokkaale. te ba muy wookat nee na woowul woon ñam ma doon bokkaale la, man rek la doon woo. fay saareke boo fil fulki daxawullaha muxlisiina lahu diina waaye falammaa najjaahum ilal barri izaa hum yushrikuun. lépp ci doomu aadama yi góorewuñu. moo tax suñu nekkee ci armeel yi di rob seen mbokk tudd yàlla la ñuy santaane, tudd leen yàlla ndax dañoo tiit. suñu ca noppee noppi nañu ca. kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne suñu boroom waxtu jaaxle, waxtu tiitaange, waxtu fitna, waxtu ñàkk lañu koy woo di ko wéetal, di ko kennal. su leen musalee ñu dellu di ko bokkaale. nan ngay bokkaale sunu boroom ak koo xam ne su amee lu mu mën itam la mu tëlee ëpp nga di ko bokkaale ak ki tëlewul dara muy sunu borom di la dimbali yow, di dimbali ki ngay sàkkoo dimbandikoo. bokk yi xel des koy jariñoo. kon yow sama mbokkum jullit saw tiis saw naqar bul ko tawat ku dul sunu borom. innama asku basi wa husni ila allah. bari waane lu nit di sonn ci di ca yaakaar njariñ te lor moo ko cee toppe, ndax sunu borom nee na am na ñooñ lañuy jaamu di ko woo loram moo gën a jege njariñam. yad'u la man darruhu aqrabu min nafi. te sunu borom dong nag mooy ki mën a saxoo nga di ko tooñ waxtu wu nekk.
ba noppi du tee mu di la jariñ di la musal ci lor. ki doyloo sunu borom wakkilu ci moom mooy ki gëm dogalam di muñu nattu. mbokk yi ku doyloo yàlla war a mën a rafetal sa wutiin te gëm ne lu jot mu def ko. ku wakkilu ci moom war a mën a wóole pexem nit ndax dara du sotti te soobu ko. nit mën naa jéem mbir yéene ko waaye sottal mbirum sunu borom la. mbokk yi doyloo yàlla sunu borom ak wéeru ci moom musulaay la. gàllaaj la itam gudu toj. asbunallahu wa ni'mal wakil moo doonoon kàddu gu mujj sayyidina ibrahima alayhi salaam ba ñu koy sànni ca safara sa. kon musulaay la ci fitna ci ku ko wax te gëm ko. bari waa na ku koy wax nag te su tiitee ca jabaree la jëm. te jibar dafay rekk gëm yàlla. njibar dafay rekk gëm yàlla. te léegi am na ñu ca boole di ko defloo ñu bokkul diine muy ñaari mbir yu araam. jëmmi jëfandikoo njibar dafa xaraam waaye ak di ko defloo ku wedd li nga gëm. kon yow mel na ni yow dangaa gëm la mu gëm ndax moom gëmul li nga gëm te li mu lay defal ci li mu gëm la koy defe te ñu baree ngi def ci ñoom su mat a bàyyi xel la. te nee nañ ay jullit lañu. loolu mooy dëgg fetteerlu ak woyof ngëm ak ñàkk wéeru ci sunu borom. ku wéeruwut ci sunu borom doo tàggoog fitna te ku dul sunu borom mënulaa tàggaleeg fitna su wàccee ci yow. te ku fitna wàcc sa kaw soxla yoo aman yitte yoo aman danga ko bàyyi ba tàggoog fitna ja te doo ca yaakaar kenn it mu teggale ko ku dul sunu borom. dañ ci bàyyi xel bu baax. mbokk yi te doyloo yàlla nag ak wekkilu sunu borom mooy dëgg gëm yàlla. waaye bala ngaa wakkil sa mbir yépp ci sunu borom jëfandikool sam xel ak say cër ba noppi door a wakkilu ci sunu borom su ko defee mu defal la nga tëlee. ba ca des mbokk yi mooy lu ñëpp bokk te mu ne su ko séddoo ku nekk daf koo war a def moomeelu boppam. noonu lees di bokke luus bokk te mu ne su ko séddoo ku nekk da ko war a def moomeelu boppam am ca taxawaay bu mu sëkk ba mu mel ni alali boppam. loolu mooy ñogal lu ñëpp bokk te mënees su ko séddoo. lu ñëpp bokk te mënees su ko séddoo balaa nga ci séentu sa wàll ca njariñ la dangay wàccoog àq jala ca war ba noppi door di séentu lay sa wàll ca njariñ la. lépp ci nun nag dañoo gëm ne lu ñëpp bokk du alali kenn. mën ngaa fexe ba ëpp lu ca njariñ la ba noppi bàyyee coono ya ña ca des. loolu am ñu am ngëm-ngëm bokk loolu gàllankoor la. te am na ñun nag loolu lañ gëm ci réew mi ndax ñu ci bari dañoo gëm ne koom-koomum réew du alali kenn. kon fexe yoo mën a def ba jot ca baax na ndax du mujj fenn. te luubal alali réew moo gën a diis ci àq yi bokk yi ndax luubal alali réew mi waa réew mi ñépp nga ameel àq moo tax moo gën a diis ci àq yi. soo wàccoowul ak àq yi bala ngaa jariñoo njariñul réew mi ba noppi àq yu diis moo la ca topp ëllëg yomal fi am. mooy coowal impôt yi ñuy dégg ñépp a ko war a fay. kilifa ak baadoolaa ci yam ñépp a ko war a fay. ñu ci bari nag dañoo gëm ne alali réew mi alali ñi jiite réew mi la te xamuñu ne ñi jiite réew mi sàmm alal ji mu leen ci war waaye ñoom ñépp ci yam. waaye gannaaw dañoo tàmm ku jiite réew mi ñu di la woowee boroom réew mi looloo tax ñenn ñi dañuy jàpp ne sañ nañu lu nekk ci alali réew mi ñoom itam. am ca ñoom ñu gëm loolu ba lu leen neex def ci alali réew mi. njiit yi fi nekk nag yàggaguñu fi waaye seetlu nañu ci ñoom ne ñu ngi bàyyi xel ci alali réew mi. ñoom xam nañ ne alali réew mi waa réew mee ko moom. kon nañu ko sàmm te bañ ci am xejj ak seen. sàmm alali réew mi nag ku bari kersa du ko mën ndax ñenn ci waa réew mi dañoo woyofal luubal alal ju ñëpp bokk. ñu ci bari gëm ne ñàkk am alal dafa araam waaye noo ko mën a amee baax na. ñenn ñi ne sooy wut alal mel na kuy radu bul bàyyi dara buubal lépp li araam ak li dagan soo noppee nag door a sekk. kan moo la wax ne di nga fi nekk bay sekk? kan moo la wax ne di nga fi nekk ba am jotul lijjanti li nga luubal? te luubal alal lu yaatu la ci réew mi. bàgg ci kër gii yore mbirum courant bi ñu baree nga ci def luubal yu jéggi dayo te ñu ca bari waroon koy tere ñoo koy luubal. bi ci des jëm ci ñi jiite réew mi ñu ngi leen di bàyyiloo xel ci doxinu Omar ibnu Abdul Aziz radiyallahu anhu. saabi bu maandu la woon bu ragaloon yàlla te gore. moom mi ñu joxoon état islamique bi ngir mu jiitu ko
mu di ko jooy ngir tiit ba ñu defe ne du ko jig ngir di xalaat diggam ak boroomam ëllëg kooku xëccoowul woon jiiteem réew te ba ñu ko joxee état ba saytu na alali réew ma sàmm ko ba réew ma mujj na kenn mënatu fa lekk asaka silmaxasa ñu dul gis mu wutal leen ñu leen di saytu école yi ñuy jàng kenn du fay dara te maandu ak sàmm alali réew mi képp moo tax mu mën loolu ñu ngi koy fàttali ñu jiite réew mi te bu leen nangu nag yéen kenn ku leen di xoqatal ak di leen di santaas réew mu ñu yor juróom benn fukki at lu ca bari lëj kenn mënu koo lijjanti ci weer def leen li ngeen man te wéeru ci yàlla seen borom kenn tegu leen fi yàlla sunu borom moo leen fi teg te xam ngeen ci dara anam gi ngeen jote réew mi kenn mësunee jote réew mi mbirum sunu borom la ñépp kàtt ci réew mi def nañu lekk lu nekk ngir ngeen bañ a jot ci réew mi waaye teewul ngeen jot ci kon loolu mbirum sunu borom la kon bokk yi nun ñépp nanu bokk gëm yàlla te doyloo yàlla te wéeru ci sunu borom suñu ko defee jariñu fii jariñu fële yaxfirullahu li ma rek mooy sax